coopérative ba lam joxe woon ca gerte dara doyu ca ah coopérative ren bi coopérative lim joxe ren ci gerte waaw maanaam lim joxe ci gerte jiwu doyul lan lañ joxe gisoo leen joxe déedéet Chinois yi ñoo jënd gerte gi yóbbu ko seen réew di ko defar diw ak saabu din ko jaay siwaat ñoo jënd gerte gi yóbbu ko seen réew defar ko diw ak saabu indi ko din ko jaay lu seer indi ko jaayaat ñu ko lu seer ah loolu baaxul de te gis nga ci sunu réew waaw am nañ fi bërëb bu tey bu gerte gi yemoon ci réew mi waaw mën nañ koo defar diw mu yem ci réew mi ci njëkku yomb lool am na fu ñu mën a defaree diw ci réew mi fii waaw kon de lii defuñu koo def gouvernement waaw bi mu yegee loolu waaw mu tombeeg jàngoro ji dugg ci réew mi coronavirus moo carotte ji coronavirus waaw génn naa mbolong bu doon am volong dimbali baykat yi jot naa ca yent junni ak juróomi téeméer ñeenti junni ak juróomi téeméer yow kay ndeka warkat nga waaw war nga ma kay jotoo lan laay jot sa 22 000 yow ba ngay bay kay ñu ñëw ni la dafa am lu gouvernement bi joxe kay nga di leen maag luum dañuy bay jox nañ ko sa soxna si ngeen ko jox waaw jox ngeen ko 22 000 22 000 tey laa koy tey ci gattax ëpp naa def tey laa koy wax la maa moom daan tund ca guerre ba joxu la ko yow kay lee tax muy ragoog di def laaxu basaab ak laaxu daqaas ak di def laaxu caf na lu ne mu def ko te defaral loolu ci ganaar defal loolu ma ganaar moom daal am na bés mu defaral ma yaari petax yooyu bu ne juróomi téeméer lay jar ñaari junni la petaxam yi moom xanaa petax yi nasaraan seer na ay el de dend la el de dend el de dend poulet du pays el de dend rek juróomi téeméeri waaw el de dend poulet du pays waxal el de dend poulet du pays RDN poulet du pays poudre du pays déedéet el de dend poulet du pays poudre ma ne jox nañ ko de yow kay na sa xol sedd waaw moom de leer na ma ne jox nañ ko danaa ko wax lu ba bir na ma salaamaaleykum maaleykum salaam xale bu góor bi kaay ma ni yow du kii yow teel nga bee jaaw de ma ni yaa yéen ana fu ngeen jëm ci dëkk mi nii yow maam xàmmee wooñu maam xàmmee woom waaw yéen a ñan ñun ñooy sëtu Baye Mor setu kan ñun la sëtu Baye Mor boo ko waxatee ko tay la ca gattax tay la ca gattax laa wax kaay man yaa sama doomu baay dana wax bu ko defee ma tay ko ci gattax yaa réew góor gi bu ko def man du ma nangul xale yi nii de tolloo ko ba fenn fu ma naan nit bàyyi naa la ak yàlla man boo ko saagaatee ma wax la lu bon sam papa ñu tooñ déglu ma rek xaaral noppi nga juddoo bi jaaw rek nga xam ni yow doo gone guy dem déglu ma mani réew buy bëgg a dee dama ni waay xamadi bala ngaa fel gémmiñu sàmm da ngay xam lam walis bala ngaa fel gémmiñu sàmm da ngay xam lam walis lu mu wali ñoom dan na sëti chef de village lanu surtout chef de village kon saagegu déedéet kon def naa toj non moom yaa ma ko yóbbee nag ma ni maab ba nga fi dee ma wax maab ba nga fi yéen xanaa seen maam moom waxu leen li ñuy bañ ci dëkk bi li nu tëral ba bi tënk ko bind ko lan la ñuy bañ ci dëkk bi col ko gi nga dangal nii ba mu dang kii ka cëkkal ba mu cëkk nu ne déetawaay nga jël sa bopp xuuf ko mel na naawtalum petax nii maam lii étewu la rek dara nekku ci dañuy étewu mu ne la newu la dara ne xew ne mu ne lan dañuy étewu filfilaale dafa tàng tamit lan lay wax loolu xaaral ma wax ko nee na waaw day felfalaale sànneeku def la ko saf bu sànni ko yàlla na bopp ba toj ba dootu ko nettali yéen seen maama leen jàngal lii wala seen bàyyi leen ko jàngal sun papa lii la déet dama leen di xamal yaar rek de boo ngeen di felaka falaalee ka sànneeku dem leen ca réewi taaxee ngeen def ko fa dëkk bi dafay am lu ñuy bëgg am lu fiy bañ du ngeen yàq suñu gone jigéen yi nekk ci dëkk bi du ngeen nekk réewu taax topp télé yi topp boîte de nuit ak yu bon yi ba yàq seen bopp bëgg a ñëw dugg ci dëkk bi yàq suñu njaboot gi duñ ko nangu yow wax la kii bonal seen bopp bam xam luñ bëgg ñeen dimbali ñeen li la ni jikkalum doon nii sama papa ñu tooñ sama papa mi ñu fi indi ñuy nuyoo moo ñu tooñ seen kanam yu bon nañ dem yow parce que kii moom dina jonkooru far ñii say moroomi doom la mbaatu da ngay goto yoog ñoom di ko nëbbu sa xool bi yàgg na de lu xale yi wax boo déggoon li nu wax
da nga ŋàbb wet topp leen. lan wax. nee na nun danoo tardé. te wax loolu ku jool ki wala ku sew ki. mooy borom tubay ji mel ne fatalak ñaari gémmiñ rek. bàyyi ma nu gën a tardé. akidu samaan mu jug jamono. akidu samaan jigéen day sañse lool. rafle lool. te nag daanaka boo xoolee dégg nga maam lii yëpp télé yi moo leen ko jàngal. télé baaxul. télé yi dégg naa yëte réewu taax. dañ leen di wax li ñuy nobantee góor moom lañ leen di wan. télé yi yaratunu yeeteetunu yeddatunu dañ leen di wan rek jikkoy tubaab bi kenn waneetul lu baax mu nekk loo xam ne daanaka réew mu tas la ah ñu dugg ci loo xam ne xamuñu ko woon du sunu culture du sunu cosaan. looloo indi lépp. télévéola yi la. ah. télévéola yi. télévéola la tudd. télévéola. ba oola. waaw. ba oola moo yàq xale yi. télévéola mooy télé yi war a film tubaab yi. waaw ci loolu dañ la ñuy roy te nag wax dëgg yàlla danoo roy nag ba foofu dàq la ma waxoon ci way rek laay wax ci téléfilm way bu yeetewut dootu way ay naxaate la waaye télé bu yarut yeetewut nga jël jikkoy tubaab yi bëgg na ko andil ay naxaate la. ah déggoon nga fi jinne Maymuna. jinne Maymuna. da ngaa mas a gis jinne yow. dama ni. waaw. ndax déggoon nga fi jamonoy jinne Maymuna. déggoon naa ko waaw. bam fii solo xale yi jigéen yi daanu di xabaka kiris. waaw du mbax aawut lañ daan sol booba. ak sipp yu gàtt. du mbax aawut ak sipp moo tax léegi jigéen juratul wàlliyu xam nga yow it wax dëgg yaa ngi may kii waat sa nopp yi defari ko yaa ngi ci dansé de. mu ne defara sa nopp yi nit noppay nit rek bis bu ne ma ni la sa nopp yi defari ko yaa ngi fabee loo xam ni mooy sa adduna de. ah kon yow léegi man ak yow ku ci war a defari noppam. nga ni man ak yow. ku ci war a defar ay noppam. ku ci war a defar. ay noppam. ku ci tëx ma ak yow. yow de xam nga ni say nopp yow la say nopp neex. bu ma la ci dee tontu nan ma robi. nga ni soo ma ci dee. tontu nan ma robi. danaa bàyyi nit ñi nu tontu la man de dama laa bëggal sa jàmm rek waaye war ngaa faju ji de yaa ngi ci lu dama lay woo léeg-léeg dama yuxu ca kaw. góor gi moor nga teen nang doo dégg dara doo dégg doo gis da nga ko lay yoog nit ni tey sama reer bi ñoo ko gisee. maa yaa toog reer bi dese naa neex lii. man ki dafa soxor bi bëgg a Iñaan lii la ko toggoon mu mel ni naraw yi. yow man maa la toggloo yow. man maa doon togg. yow man maa la toggloo yow rek yow laay waxal maa la toggloo. man duma jigéenu waañ. toggloo ma la baleloo ma la jàng laa la sant dem jàng ñëw du leneen bu dee togg rek am na kuy togg am na kuy bale am na kuy def lépp. togg gaañoo ma ko gënal du may togg. yow ma ko ay lakk sama yaram. mais yéen lan la leen waxoon ñaata yoon nee naa leen lekk gauche baaxul à chaque fois ma leen koy wax sonn naa ci nag ay doomu jullit neen bàyyi leen lekkee gauche. man sa pomiteer bi ñëwul de. bàyyi xale yi ñuy lekk li leen tàmm à chaque fois bi ñuy lekk nga perturbé leen. waxuma ak yow nee nga ndax yow moom dama mënu ci yow dërëm. xanaa tey la. paa am na lu gën a ëpp importance loolu paa. paa yow laay waxal de sama voyage bi foo ci toll semaine bi laa bëgg a dem de vraiment bëgg a dem def shooting yaa ma gën a xam préparé. paa dama faale. xoolal j'ai tout annulé il faut que je me rattrape sur votre éducation du ma la yóbbu Dubaï ne gën a yàqu déjà yaa ngi nii ba nga génnee ba léegi tu as complètement changé damaa bëgg na dégg moom je vais t'amener au village fa samay maam dëkk. waaw na dellu fa ñu yaral la. yow paa man nuru naa la ko il jëm faut que je me rattrape sur moom. man nuru naa la ko jëm village man nga xamante yenn ba ma fa def rek déjà damaa ñuul xoolal ni ma ñuulee yaay. moo taxit jour boobu noonu neen ma gàcce la sama kan papa ñëw fa jëf seen yëf réew ne ñu ne jox ndox naan ay du naan mujj. yaa da nga wax sama papa man dem moom village yow war ngaa wax sa doom ji de.